tey jii nii li ngay wax ci cumul mandat bi il faut admettre que c'est le système politique qui est en vogue et que ça nous renseigne au-delà de cumul lan la ñuy jàngal wax nga ko nee nga ku nëbën récemment mais tamit kuy naaw say dunq di ruus fa nga jëm soriwul waxoon nañ ko fi yegsee goo yaa ngay dëpp say engagement cay boo yegsee lañ naan jaan bu ndaw bu dee day màtte di rey mais bu nekkee jaan bu mag dëkk bi tas et c'est ça la réalité waxeet la non 200% xam nga dama gis Sénégal lu ma yéem bu ñu nekkee contre les méfaits du pouvoir dans les non-dénonciations sur la malgouvernance la politique politicienne la transhumance quand le pouvoir le fait on est acerbe on est courageux on le dénonce bu ko waa opposition yi defee ñuy jéem a rafetal au lieu ñu ne il a dafa ravaler ay propos au lieu ñu ne waxeet la xam nga lu ñuy wax il est ingénieux virtuose la stratège la yenn journalistes yi di ñu xupp di ñu nax nag bëgg ñu gëmloo alors que dafa weddi pour li nga wax sànq mooy wax lu dul dëgg wax loo xam digaale yoo xam ne naru koo def ñu teg ci ñun ñëpp suñuy bët ñuy daw res di ko rafetal nañ ñun suñu dundi fi ñu jëm nañu gënal ñii man je l'assume nga ma ñëpp mere je considère à un moment donné que ils sont incapables d'assumer leurs prétentions et ils sont à l'épreuve jusqu'à preuve du contraire tant qu'ils ne changent pas de démarche du moment qu'ils ont accepté d'aller avec ce qu'ils ont dénoncé de pire dans ce pays liñ ne ñoo fi gën a bon ñu ànd ak moom ne pour faj li fi ne il faut ñu ànd ak la ñu weddi lañ wàccu laa xam ne duñ dem nañ ñeme débat bi loolu la ils ont atteint leur limite le pouvoir d'abord dans la gestion pratiquement globale bonne gouvernance transparence nos institutions loolu yëpp nañ ko ñeme wax mais l'opposition bi nga xam ne mi ngi positionné parce que man damaa ànd ak pas-pas di ci yaakaar yàlla ci jàmm 2024 terminus la le président de la République dafa war a dem am na lu bëri lu mu fi def lu baax lu ñuy jëriñ wallahi lazim nañ ko nangu te yàlla tax am na lu bëri lu manqué ñeneen ñiy ñëw nag ca la mu def lu baax ñu war koo mën a yokk la ca baaxul ñu xool nuñ koy defaraatee mais ñoom balaa ñuy yegsi seeni doxalin mais dañ koy analyser c'est ça dañuy analyser ni que ñii ñoo fi waxoon lii démb lu tuuti lii mooy renoncer à ses émoluments renoncer à ses privilèges pour préserver ne serait-ce que la parole donnée lan lañ fi songee Macky Sall malal keroog en 2016 yaa fi joxe woon sa kàddu weddi ko ci référendum bi dafa waxeet daal ci kawam waaw kan moo ñeme naafiq boobu wala ñeme ragal wax dëgg ña ngay àndal ne nañ ko rey parce que ñun dañuy analyser nous sommes militants de personne en quête perpétuelle de la vérité et à partir des faits lañ koy analyser lii waxeet la te jàngal la ne nii lu weesu mëta di nit sax mais li ñuy def nii dafa mel ne ay naxa la rek et du tey la commencé il faut l'admettre du tey la commencé les signaux ont été clairs je me permets même des fois may poser wu des questions quelle justice nous aurons bu dee Macky Sall dem na opposition bii may gis nii du ñëpp nag je l'assume am na ci benn ñaar mais am na ci loo xam ne li ci ëpp doole man sañ naa ne ban justice la ñuy am ndax du ñu demaat ci justice su impunité ndax du ñu demaat ci justice des vainqueurs parce que quand tu promets l'enfer ñi jaatu ña la nekk fële supposé ne dañoo luubal alal askan wi maa ko waxaat tey càmbaral ñi nekk sagat ndax nga wax nga leen ne clairement yéen it bu ma ñëwee dama leen di càmbar ndaxte vous aussi vous étiez supposé voleur quand je vois Habib Sy ma baal mu sol lu rafetam ancien directeur de cabinet du président de la République monsieur Abdoulaye Wade ci këram gu rafet bu ma jàpp ne amaana bu mu koy am sama alal la ko amee muy takk semisam naan booy ñi ngi yëngal je dis y'a quoi ma carte ma caution 3e mandat by force Aïda Mbodj ñi ngi fi ñooñu ñoo groupe boo waat def seen jaxase mélangé ñëw ne ñooy soppi Sénégal c'est vrai et balaa ñuy yegg war nañ ñu ne mënuñu ko jusqu'à la preuve du contraire yàlla rek xam ndax dinañ soppi ci diggante bi mais man li ma gëm mooy cette classe politique a atteint ses limites fii laa koy waxaat redondant chaque jour damay j'invite sur tous ces 50% qui ne sont pas allés voter et je voudrais savoir vraiment pourquoi demuñu voter te yàlla na nekk li ma gëm mooy c'est un message qui dit y en a marre
y en a assez pratiquement vous êtes tous pareils lu bees lañ bëgg yéen rek chaque fois yéen boo leen di ñëw digaate yoon bi ngeen di jaar ay nit dañuy dee dafay ànd ak manipulation parce que taxaw fii naan ñun ba ñuy wax Ablaye Wade warul am 3e mandat dañu ñun politiciens yi. Abdourahmane tamit li mu wax bëri na. c'est extraordinaire c'est-à-dire yëpp sax ni ñuy jàppee ni ñuy yoree réew mi des fois. non c'est très sérieux. non dans la gestion de ce pays des fois on se permet de cancer le pouvoir de cancer même le président de la République. Parce qu'il y a des choses inconcevables et inacceptables. Et de la même manière il faut qu'on dise à ces gens-là da ngeen dof wala. nan nga mën a toogee naan noonu ba ma leen di xeexloo ñu wàññi 14 morts ngeen ne manipulation la woon waaye kooku waxam ak seedeem araam na ci réew mi pour ay nit ñu am vertu ñu bëgg Sénégal ñu yabul Sénégal wallahi kooku dootul wax lu may topp wala lu may jëfee il faut arrêter dañu yàpp waa Sénégal ñii ñoo fi taal réew mi ñii ñoo bon dañ leen war a tëj ñoo yàq réew mi anti système yëpp c'est de la théâtralisation. C'est des discours. Dans les faits, il y a une incapacité notoire. Capable ñu. may laaj ku ko ñeme. yéen ñii toog fii ànd ak man may wuti nguur gi di cotiser ku ci sàcc suba dama lay yóbbu ni ma yóbbee ñële. nay leer. dañ koy wax mu leer. parce que du ñu nangu man dama koy assumer. du ñu nangu ëllëg pouvoir bi changé ñu def justice sélective dañ daan xeex. parce que débat boobu moo fi am. ñii ñoo ànd ak Macky Sall. yi gis ñoom ñoo sàcc alalu réew mi supposé laay wax de. day leer. waaw damay laaj lu baax mbaa lu bon lan moo tax muy baax bu bon ndax ca ka kay def la wala ca waxtu buñ koy defee parce que Papis nga tudd buñ defee la même chose yow Papis baax na man Abdourahmane dama bon pour lan da ngeen ñu philosophé c'est-à-dire la malgestion le détournement de nos deniers liñ fiy def yëpp. ñi ko fi defoon daaw ak ñi ko fi def ren benn lañ ci ñun. ma joxaat leen beneen problématique. amnistie internationale amnistie loi d'amnistie ku koy introduire à l'Assemblée nationale. parce que fan yële ci ginnaaw quand on en avait parlé. il y a des opposants qui s'y étaient opposés farouchement xam nga lu ñu waxoon. parce que loi d'amnistie day permettre Macky Sall mu rëccal ay nitam. parce que effectivement une loi d'amnistie n'amnistie pas des personnes. oui des faits. dans une marge temporelle. exactement et campagne nañ ko. opposition campagne na ko. ndax pour dañuy ñëw pour neexal Karim Wade wala dañuy neexal Khalifa Sall xamaale leen que ni dañuy rëccale waa kër Macky Sall ndax dinañ dugal loi bi wala déet wala ndax Macky Sall bu ko dugalee pour Karim la wala pour Khalifa wala pour rëccal ay waa këram ndax opposition dina ko nangu ak boobaa. les voleurs de la République yi ñu war a topp nan lañ leen di toppee buñ leen amnistie. ça c'est de la contradiction profonde et notoire derrière un message je l'assume seul sama yoon newu ci damay ñaan ngir yàlla ak Sénégal yi. takk leen seen fit 2024 nekk fête de l'indépendance 64 ans après mettez-les au repos ils ont atteint leur limite mënuñu dem li Ousmane Sonko waxoon. ces coalitions-là c'est de l'arnaque dañuy mbubboo seeni tolof bu ñu faloo séddoo alalu réew mi kii 3 ministères kii 4 ministères ñii direction yi ñii agence yi ñu nekkat di tuumuranke ñu jox ko seeni ay militants ku wax ñu saaga la bu ñu kenn rey